am na ko Touba. PDS du tous du Papa Ndiaye waxoon nañu PDS ba mu xëyee dafa yàgg barke alxuraan fii Sonko fi nekk barke Sëñ Bamba. ñu gis ni. sóor ma wax si moom ndax ba muy métti dafa daw bu fekkoon ba muy métti dafa toog ak ñun waaye dañu ànd ak moom waaye dafa métti mu daw mu neex mu ñëw kon kooku mun maa wax si moom. mais nit même bu fekkee ba mu métti gisoo ko tam bu ko tegee injustice wala. li ma wax ñun ñëpp man Diomaye Faye rek laa jëm ak Ousmane Sonko ñun ñëpp man xawma leen ñun ginnaaw saa waay jàll na rek macha allah saa waay moom ku ko bañ bay boo nga taalub gas toog ci wala nga génn réew mi waaw te xam ne képp ku bañ mu jiite la bay boo nga teel a dem Guinée wala nga dem Gambie wala nga dem fu la neex xam ne. ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Bassirou Ndiaye Baye Fallou Sonko. Bassirou Ndiaye Baye Fallou Sonko Bachir ñu gis ni démb conseil constitutionnel publié na liste bi nga xam ni ñoom ñoo war a dem ci élection présidentielle yi ñu dëgmal ban gisin nga ci am ci liste boobu la. xanaa mbégte rek man moom damaa mosoon a gëm ni Seydina Ousmane mooy dem ba ab dongam dem rek Sénégal moom 2025 waaw le 25 février incha allah Seydina Ousmane moo koy jiite kum neex ak kum naqari nag. mais Seydina Ousmane du candidat ku nan la mën a jiite Sénégal 2024. sëñ Bassirou mooy Sonko Sonko mooy Bassirou. Bassirou mooy Sonko Sonko mooy Bassirou muy lu xorom nag mais ba tey dañu ñëw ci recours yi nga xam ne defoon nañ ko ñu gis seen Sall def ab recours ci ki nga xam ne moo di Karim Wade di wax ni Karim mënul bokk parce que dafa am double nationalité ñu gis tamit ki nga xam ni moo di Amadou Ba def ab recours ci nga xam moo di Bassirou Diomaye Faye ñu gis ñu rejeté ki nga xam moo di Karim Wade bàyyi Bassirou Diomaye Faye mu jàll ban gisin nga am ci loolu. non man moom yàlla def na ba su ma mosaan di seetaan internet sax bu ma dugg sama connexion man ku bokkul Bassirou du ma la suivre su ma yónnee ko ci ñoom waaw. mais tamit ci réew mi lañ bokk te gis nañ PDS doole bi nga xam ne am na ko Touba. PDS du tous du Papa Ndiaye waxoon nañu PDS ba mu xëyee dafa yàgg barke alxuraan fii Sonko fi nekk barke Sëñ Bamba. ñu gis ni PDS 2019 dañu boycotté woon élection yi wax ni duñu bokk ren jii ba tey tamit ñu gis ni amuñu candidat naka nga jàpp moom la ñu war a def dañu war a ñëw ànd ak pouvoir wala dañu war a ànd ak kenn ci ñi nga xam ne ñoo di candidat yi bokk ci opposition bi. ma ne bu leen neexee nan toog def nan defoon 2017. 2019 ñun dañuy dem force incha allah rabbi ñun xëyruñu kenn ay ndimbal ak yooyu ñun dañuy dem ñun ku mu neex limal li nga war nga toog si waaw ñun moom sooy incha allah xale rek barki ñoom. boo amee message boo xam ne da koy lancé si mbokk patriote yi ngir waajal élection yi lan lay doon. leen ndong la nan ñëpp waaj dem jël seen carte d'identité yi te boo ko jëlee nga denc ko foo xam si boo koy denc bu ko nit ak bët parce que cat daa gaaw waajal la même 5 incha allah rabbi parce que 9h midi dama bëgg a tàqali koog saa yi lam toor a buru gede waaw. kon baax na ñu ngi lay jaajëfal. waaw ñu ngi sant di leen gërëm bu baax di leen ñaanal site bi dem ba nekk première Sénégal incha allah nekk ca léegi nekk lépp tant que Seydina Ousmane ñëw jërëjëf jëf waay. jaajëf. waaw kii Lamine lañ ko wax Lamine Gueye. Lamine Gueye. waaw Lamine ginnaaw bu ñu la nuyoo ñu gis démb conseil constitutionnel génne na liste bi nga xam ni ñoo war a dem ci élection yi ban gisin nga am ci loolu. waaw yow gisuñ bi kay xalaat bu rafet gis naa affaire yi waaw macha allah ni mu jot a demee nii baaxagul na waaw ginnaaw suñu waa ji bokk na rek Bassirou Diomaye Faye waaw macha allah affaire yi moom du yomb moom incha allah. mais dañu dégg ngeen wax ni Sonko mooy seen plan A ba Z mais ñu gis ni Sonko demul Bassirou Diomaye Faye moo mujjee dem. baax na Sadio Mané dem na rek Sadio Mané la dem na waaw. ba tey ñu gis waa ñu defoon recours Amadou Ba defoon recours ci Bassirou Diomaye Faye ak ki nga xam moo di Cheikh Tidiane Dièye ñu gis tamit Thierno Sall def recours ci Karim Wade mais ñu gis ni Karim Wade moom jàllul waaye nag Bassirou Diomaye Faye mujjee naa jàll bokk ci 20 candidats yi nga xam ne war dem ci joŋante ban gisin nga am ci loolu. ñun waa kër Sonko rek la ñuy topp ñooñu ñëpp ñun xamuñu leen ñu ngi ma wax ñii ñëpp man Diomaye Faye rek laa ci xam ak Ousmane Sonko ñun ñëpp man xawma leen ñun ginnaaw sa waay jàll na rek macha allah sa waay moom ku ko bañ bay boo nga taalub gas toog ci wala nga génn réew mi waaw te xam ne képp ku bañ mu jiite la bay boo nga teel a dem Guinée wala nga dem Gambie wala nga dem fu la neex te xam ne sa waay incha allah moo koy mooy duma gars yi bu nekk yàlla incha allah. ñu gis ni 2019 fii ci Touba gis nañ doole bi nga xam PDS am na ko fi 2019 ñu boycotté woon élection yi lank bañ a dem ban da nga gis ni élection yi dañu war a defaat loolu wala dañu war a ñëwaat ak yéen. élection yi moo nar a dàq ci élection yi laa la wax élection yow mos gis yii moo koy nar a dàq ndax xoolal gañ bu leer nañ fii nga koy gisee bu neexee yàlla échange yu xoolal action yi barsaaro yàlla ñaari candidat képp ay bëree Amadou Ba président Bassirou Diomaye Faye képp te président Bassirou Diomaye Faye mooy gañ fépp mooy gañ soo ay zéro rek nga koy déggal ba bis ba bañ àgg ci ak jàmm incha allah yàlla nañ ci àgg ak jàmm nag
waaw te bu kenn daw génn réew mi nag ñun ñëpp toog fi la lépp di xewee nag. Baar naa am lu ma ci dugal nag lu ndaw dama ñëw fii doon la laaj ci parrainage Bara Dolly yi am lu ma ci waxoon mais sa waay dégg naa ko mu ni dem kilifa gi ginnaaw bi ñu la nuyoo tur bi naka la. Serigne Cheikh. Serigne Cheikh nan. Sylla Ngaye. Cheikh Sylla. Serigne Cheikh gis nañ démb conseil constitutionnel publié na liste 20 candidats yi nga xam ni ñoo war a dem ci élection présidentielle yi ñu dëgmal ban gisin nga am ci 20 candidats yooyu la. ma ne sama gis-gis wax dëgg yàlla bëri ndax sama gis-gis mooy candidat yu bëri amul sax njariñ mais boo gisee ñu def candidat yu bëri yëpp daanaka lépp booy xool rek lépp daanaka lépp Macky Sall la ko def moo ko waral rek moo tax mu créé candidat yu bëri pour ñu mën a sàcc élection yi waaye yëpp amul njariñ waaye lu ci mën di am daal incha allah rabbi si kàttanu yàlla candidat bu nekkoon 30 candidats sax teewul ñu incha allah rabbi si kàttanu yàlla ñu ngi koy wooteel kenn dong la mooy ki ñu sëñ bi Seydina Ousmane Sonko joxoñ kooku la ñuy wooteel muy Bassirou Diomaye Faye moo rek la ñuy topp sax ak bu man de moo rek la ñuy topp ci candidat yu bëri yooyu sax la ñuy wax ñu gis ni parrainage dañuy waxoon dañ koy def ngir filtrer candidats yi ngir mu bañ a bëri dañu gis ni 12 candidats rek ñoo demoon te pourtant parrainage amul woon ñu gis ni ren ji parrainage am na teewul am nañ plus de 20 candidats ban jàngat nga mën a def ci loolu. waaw loolu mooy mais li ma wax léegi rek mooy comme candidat yu bëri amul njariñ comme ni wax naa la ko léegi nii amul njariñ boo gisee candidat yu bëri ñu def ko yëpp pour sàcc rek moo tax ñu def ko ak sàcc moo tax ñu def ko waaye yëpp amul njariñ ñu gis Thierno Alassane Sall defoon recours ci ki nga xam moo di Karim Wade Amadou Ba aussi defoon recours ci Cheikh Tidiane Dièye ak Bassirou Diomaye Faye mais ñu gis ni recours yooyu yëpp malgré recours yooyu yëpp ñu def ci Bassirou Diomaye Faye ak Cheikh Tidiane Dièye ñoom ñaar mujj nañoo jàll mais Karim Wade moom mi nga xam ni def nañ recours ci moom candidature am jàll ban gisin nga am ci loolu aussi. Karim Wade mun mos a war si wax moom di wax si moom. lan moo tax loolu. ndax sa war ma wax si moom. ndax ba muy métti dafa daw bu fekkoon ba muy métti dafa toog ak ñun waaye dañu ànd ak moom waaye dafa métti mu daw mu neex mu ñëw kon kooku mun maa wax si moom. mais nit même bu fekkee ba mu métti gisoo ko tam bu ñu ko tegee injustice war nga taxaw nga ne teg nañ ko injustice da nga d'accord ci ñàkk a bokk gi mu ñàkk a bokk da nga gis ni yoon la wala lan moo tax nga bëgg ci loolu ko tamit. Sonko gën a métti la fuuf te dafa toog muñ ko Ousmane moo ko gën a métti téeméeri junni yoon dafa toog fii muñ ko ba yàlla dogal mi dogal tey jii nii kon moom fekkoon noonu la doxalee ñun ñëpp dañ topp si ginnaawam ndax dañoo bëggoon bàyyam moo tax Abdoulaye Wade dañ ko bëggoon trop waaye nag bàyyam dafa dem moom mu daw topp si léegi muy métti Sonko toog di rayante di jaayante ñu gën a ci ko loolu ñu def ko mu métti mu toog ak moom ànd ko ak moom bu fekkoon nag Karim Wade noonu la def toog muñ wallahi li soo am sa doog am waaye toogul muñ moo tax dafa daw moo tax kooku moo tax duñ sa war di wax si moom. ñu gis 2019 PDS dañu boycotté woon élection yi ginnaaw bi nga xamee ni amuñu woon candidat ñu gis tamit 2024 ñu dëgmal ay élection amuñu candidat ba tey da nga jàpp ni ak doole bi nga xam ne am nañ ko Touba PDS ku ne xam na doole bi nga xam ne am nañ ko Touba da nga jàpp ni dañu war a defaat ni ñu defoon wala ban taxawaay nga jàpp moom la PDS war a am ci élection bi dégg du si am dara man du ma si war a wax sëñ bi man yàlla ma laaj ma si kii rek Pastef rek man ma laaj si yëpp isa ma daal su ma soxee daal moom ba may wax moom laaj ma si Pastef rek waaye ay PDS ak ay yi peut-être yi pataay yëpp man du ma soxla daal di si wax ak yooyu nag wax dëgg yàlla. ba tey comme ni nga ko waxee sànq bu ne laaj ñu laaj ci Pastef xam naa sax dañuy ñëwaat ci avant dernière question bi rek muy levée des fonds bi nga xam ni Pastef ñu ngi koy def ñu gis ñu dajale ci ay koppar yu bëree bëri ban gisin nga am ci levée des fonds boobu lee suñ ci xam nga lay conseil sénégalais mooy 1000 francs yi ñuy joxe ak 500 yi ñuy joxe lépp suñu àll la rek lépp dañ koy joxe pour Sénégal baax moo tax ñoo koy joxe waaye bu fekkoon ne dañ joxe 1000 francs yi 500 dañ koy joxe te Sénégal du baax duñ ko mos a joxe mais dañoo gis ak njariñ moo tax ñu joxe si 1000 francs yi ak 5000 pour suñu avancement ñun moo tax. suñ ci lan ngay tàggatoo. may sant may digal sama mbokk Sénégal yi daal li leen digal maam dinañ téye seen i carte d'identité maam bu kenn génne sa carte d'identité si mbedd mi téye ko sa carte d'identité fexe leen ko denc seen furuqe foo xam si maam yàqu fa àgg ñu waajal 2024 élection yi maam bu ñëwee incha allah rabi si kàddu yàlla ku ne génne sa carte d'identité dem wootee jaar yoon nag amul sàcc amul dara yu jaar yoon jub kocc waaw loolu rek kon ñu ngi lay jaajëfal jërëjëf
koy wax Serigne Cheikhouna Dieng. sëñ Cheikhouna Dieng. waaw. Cheikhouna ñu gis conseil constitutionnel publier liste 20 candidats yi nga xam ne ñoo war a bokk ci élection présidentielle du 25 février 2024 yi ban gisin nga am ci liste boobu ak 20 candidats yi nga xam ne ñoo war a def. wax dëgg fa yàlla loolu dañu ciy sant yàlla bu baax a baax a baax a baax waaw ni ñu ciy sant yàlla nag mooy ñun suñu candidat dajee bokk ñun naan ko Diomaye Faye Bassirou Diomaye Faye waaw. seen candidat nekkul woon Ousmane Sonko seen plan A ba Z. non non ñun topp ñu Sonko ñun procès lañ am. procès lañ am topp ñu Sonko rek waaw. ñu gis ci candidat yooyu le am ay recours yi ñu defoon ci ñoom ku ci mel ni Bassirou Diomaye Faye ak Karim Wade mais ñu gis ni Karim Wade moom candidature am mujjul jàll mais Bassirou Diomaye Faye candidature am mujjee naa jàll validé nañ ko ban gisin nga am ci loolu ndax da nga jàpp ne Karim Wade li ñu ko teg injustice la lan nga mën a wax ci loolu. déedéet Karim Wade moom li ma mën a wax moom li nga teg nekkul injustice waaw parce que li nga teg moom lu légal la. mais Karim Wade renoncé na à sa nationalité. ah non non boo demee Xalaat TV boo digloo seen lii mujjee def da nga ko gis waaw beneen bi ci des mooy que ne maanaam boo gisee ñu yóbbu ay Bassirou Diomaye Faye ay deuxième tour ak yii yëpp ñu ngi doon xool ba xam Sénégal yi nan la ñu war a réagir waaw. sëñ Cheikhouna nga wax léegi ni boo demee Xalaat TV mais xam nga tamit boo nee Xalaat TV rek du preuve quoi. non Karim Wade taxaw na ni renoncé na à sa nationalité. su ma jiwoon premier ministre France bi muy Gabriel Attal moom tamit wax na lu ni mel xaw ma seen ministre de l'intérieur bi wax na lu ni mel ni Karim Wade renoncé na à sa candidature. ñu ñëwoon ngir waxtaan ak yow ci élection présidentielle yi ñu dëgmal ñu gis conseil constitutionnel génneel lu mat di wax ni ñoom ñoo war a bokk ci élection yi ñu dëgmal ban gis nga jàll. man gis-gis bi ma am si ñu bokk ci élection yi ñu dëgmal mooy man daal Sonko moom laa xam ne moom bokkoon ma wax dëgg yàlla moom mooy li ñu gënal. xëy na yàlla suñu borom bi dogal na nii la fa demee même bu fekkee ne am na ku mu tànn sax tànn ko teg ko ñun mën nañ koo ànd ak moom jàppale ko ba mu jël réew mi ndax ñun moom la ñuy reefe daal ñun Sonko ñun dañ ko bëgg goo xam ne wax dëgg fa yàlla bu bokkoon moom mooy li ñu gënal waaw. ñu gis ni Sonko bokkul mais Pastef am na candidat muy Bassirou Diomaye Faye lan nga ñu mën a wax ci Bassirou Diomaye Faye boobu la wala ban gis nga am ci candidature Bassirou Diomaye Faye. Bassirou Diomaye Faye moom yàlla daa dogal sax man wax dëgg fa yàlla taxul ma miin ko noonu. wax dëgg yàlla taxul ma miin ko noonu moo tax ba mënu maa wax ci moom lu bari. waaw ndax bu fekkee moom yàlla dogal na moom Bassirou Diomaye Faye ngaa yi ko tànn ñu tànn ko teg ko fet mu waa doon président day doon président waaye moom nekkul loo xam ne man xam naa ci ay mbiram lu bari daal. ñu gis Karim Wade Bassirou Diomaye Faye Cheikh Tidiane Dièye ñu defoon ci ñoom ay recours ngir gàntal seen bokk gi nar bokk ci élection yi muy Thierno Alassane Sall waxoon ne Karim Wade mënul bokk ndax dafa am beneen nationalité française muy maanaam dafa am carte électeur boo xam ne da koy may mu mën a wote fële ca France amaat ko fii ci Sénégal ba tey Amadou Ba wax ni Bassirou Diomaye Faye du mën a bokk ndax dafa bokkoon Pastef ban gisin nga am ci loolu ginnaaw bi nga xam ne Karim Wade lankal nañ ko ak bokkam ci élection yi ba pare nangul ko Bassirou Diomaye Faye. waaw Karim Wade xam naa ne mën naa am sax li tax ñu lankal ko te nangul ko Bassirou Diomaye Faye mooy Karim Wade moom dafa dem ba mel ni dafa soxlawul réew mi xëy na maanaam dem gi mu dem ba mel ni dafa soxlawul réew mi moo tax sénégalais yi moom mun ñoo basé wu ci Karim Wade ndax Karim Wade ndax mun ñoo basé wu ci moom Karim Wade dem na ba benn instant gisatuñu ko déggatuñu ko xamuñu ci lu mu nekk mu ngi Qatar di liggéeyam xëy na sax mën naa am loolu moo ko arrangé waaye ñun wax dëgg fa yàlla bu naroon jox suñu carte Karim Wade sànni ko Bassirou Diomaye Faye dañu koy gënal ndax Karim Wade maam daa mel ni moom moo soxlawul réew mi daal. Karim Wade daa mel ni moom moo soxlawul réew mi mais en tant que citoyen sénégalais am droit bi ñëpp am jàppoon tamit boo matalee li nga xam moom la doon laaj nga bokk ci élection yi dañ la war a bàyyi nga bokk. waaw bu fekkee da nga matal liñ la laaj lépp pour nga bokk ci élection yi nga matal ko te bokkoo ci élection yi dañ ko war nañ ko mën a boole mu bokk ci élection yi waaye xëy na moom moo wanul Pastef boo xam ne war na mën a bokk ci élection yi Pastef bi Sonko wone ba tax ndaw ñi bëgg ko mu jaral leen lu ne bu ko Karim Wade wone woon ñun dañuy jaral lu ne ndax Pastef boobu ñun képp koo xam ne yow yaa ngi nekk Sénégal bëgg Sénégal taxaw ndaw ñi Pastef boo wone wu rek ñun dañuy jàpp ci Pastef boobu ndax ñun Pastef la ñuy doxee daal. ñu gis doole ji nga xam ni PDS amoon na ko Touba wala sax ba tey am na ko Touba lañ mën a wax élection yaa ngi ñëw amul li nga xam ne moo di candidat Karim Wade moo nekkoon candidat te lankal nañ ko ak bokkam ci élection yi 2019 ñu gis PDS daal di boycotté woon élection yi maanaam téye woon seen loxo ci élection yi ban gisin nga am ci élection yi ñu dëgmal ni PDS taxawaay boobu la war a am. waaw maanaam PDS taxawaay bi mu war a am
xëy na dafa manqué fii sax ci Touba parce que li tax moo manqué ci Touba mooy Touba li ndaw ñi gëstu mooy ku xam ne mën naa seere réew mi yor réew mi li xale yi bëgg ci réew mi mooy maanaam réew mi am développement réew mi am changement te changement bi réew mi mën a am ñun dañuy jàpp ne ñun changement boobu noonu Sonko kese moo mën a ñëw fii ci Sénégal defar réew mi ba réew mi am changement ñun loolu lañ gis waaw. mais bu fekkee da nga gëm ni Sonko rek moo mën a defar réew mi te Sonko bokk ci élection yi loolu tamit dafa mel da ngay bëgg wax ne kon réew mi narul baax. non réew mi dina baax sax xëy na dina baax ndax élection yi nii ñu dëgmal nii Sonko bu fekkee bokkul ci réew mi xëy na maanaam candidat boo xam ne dañ ko génne ni candidat bi moom moo taxawaay Sonko candidat boobu ñun buñ ko xamee ñun dañ ciy jàpp ñun def suñ kimtalaay carte jox ko suñ carte ne tamit moom la ñu wóolu bu boobaa ndax Karim Wade ñàkkuñu ko wóolu di sax dañ ko xamul ca moom daa soxlawu réew mi waaw boo amee message booy lancé ñi nga xam ñoo lay seetaan lan lay doon. message bi may lancé mooy képp koo xam ne yaa ngi nekk ci réew mi doon tout tànk doon ndaw na nga góorgóorlu ca xam ne jom mooy jàllale lépp Sonko fi mu egsi ni jom moo ko fa egsi xëy na ñun ndaw ñi yàlla moo dogal ñu bëgg Sonko ci suñu xol bëgg bi ñu bëgg Sonko mooy maanaam Sonko dañoo gis mu am pëstéef ci réew mi mu jàllal koo xar tànk tubéem def lu ne mu jàllal ko lu ne ñu naan ko Sonko lii Sonko laa ba Sonko egsi fii mu egsi li may lancé mooy képp koo xam ne am nga sa carte téye ko ba bis ba yaa xam ne koy sànni la néew ma la nga sànni Sonko néew ma nga sànni kee bu boobaa boo duggee ci mbañ gàcce gi ki nga xam ne moom la doy nga jox ko sa carte wasalaam. ok. ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo